فزت بزرف الحسنة ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. إن الذي لم يدرك waxtu bi ñu jégalu bu baax ci fitna jeeg coono yeeg yëpp rek jotaay bu yàgg beeg jégalu ci lépp rek ak jëfi matadi ji tuutànkee doon def ñu ngeen jégalu yooyu yëpp di leen ziar bu baax tey jégalu ci guddee gi itam jotaay bi moom du dara lu dul nag moom jotaay bi rek ndax saa jotaay boo xam ne saa boo fi ñëwee da nga dolli ko wat ci passif bu baax a baax a baax moom bu ñu sañoon daanaka du gëj sax waaye bañ bi sonal rek nga xam ne ñàkk jot géeg yooyu waaye moom wax dëgg yàlla jotaay bi moom saa bu ñu fi ñëwee rek dañuy dolle ko bu baax a baax ñu dolli ko ci passif dolli ko ci pas-pas bu baax a baax waaw tout tànk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey di waa daara ji mën a war a sudur ni nga ko xamee rek waxtu bu ci ne daanaka dañuy yëngut ne di wàccaay bés boobu ñuy def ginnaaw tabaski gi bés boo xam ne moom bañ ko tàmbalee ba léegi yéen nañ ko àndal te yéen a ci jiitu ci lépp waaw kon ñu ñëw di leen ko fas yéene ko ànd teg yéen rek te di leen ci déglu nag ci lépp rek waaw amiin leen ziar bu baax ci jotaay bi namoon nañ ko lool daa ci soññee ko rek ci mbooloo mi nga xam ne ay ndaw lañ ay tout tànk di xeeñ ci lu baax waaw ñu borom dogal na itam daanaka lii daal mooy seen liggéey lu baax lañu wut jàng xas de ñun tam dañu góorgóorlu ci fexe ba tur yi nga xam ne suñu tuddee nañu ko mooy mën a sudur te ñu nekk ay ndaw ñu fexe ba it suñu borom dogal na ñu ci ëpp sax ay jàngkat tubaab lañ mboolem ñi ci ëpp it newuñu fi ndax daanaka ñu ngi bëri dañuy am bac dem waaw ñi fi nekk ni daanaka mooy tout tànk yi toll ci njàngum école mi fii rek ñoo fi nekk waaye lu baax rek la ñuy séntu waaye ñu ngi fexe itam njàngum xam-xam bi ñu ci góorgóorlu di ci kii bu baax a baax ci daara ji fale seen jeeg dimanche ji waaw soxna yi itam ñoom daanaka njàngum xam-xam moom ñoo ci man ñoo ci jiitu ñëpp ndax daanaka jotaay yi ñuy am yëpp saa bu amee rek dañ fay jàll ay thèmes yoo xam ne ci ñoom lay jóge ñu ci bëri nasaraan nañuy jàng waaye daanaka léeg-léeg ñu jox ci kenn ko demal gëstu faratay nangam wala demal gëstu nangam da ciy def ay gëstu yu yaatu sonn na ci lool bu ñëwee wax ko bu noppi ñu laaj ko ci ay laaj lu mu ci xamul ñoo jubbante ko waaw dimanche jot ñoom ñëpp dañuy dee ci daara ji waaw fi ne ñu ngi jàng toujours saxaar bi am nañu ci sori waaw nag soññ leen te ñaanal leen rek incha allah bu sëñ waaw jigéen ñi wax góor ñi ñu ngi góorgóorlu waaye sonn dañ leen cee man jërëjëf Mbacké maa ngi lay nuyu Serigne Cheikh di nuyu mbooloo mi yëpp góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi sant bu baax a baax di am mbégte ci jataay bii ndax man da ngeen may delloosi man ci yéen laa bokk da ngeen may delloosi bu baax a baax jataay bi baax na ci man lool sax maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di leen ci gërëm di ko rafetlu itam di rafetlu defin wu teey wu sell wi ndax lu jóge Sëriñ Tuubaa nii rek lañ ko war a joxe joxeen wu teey wu sell boo xam ne ku yor ndab lu sell danga ko mën a taatan te njàng mi wow gi neexaay gi ak dafa ànd ak wow gi loolu itam dafa am solo ndax langue bi ko sëñ bi bind dafa riche ba nga xam ne benn masque bu ci soppi ko rek wax ji day soppi ko waxi sëñ bi nag ëpp naa soppi yàlla musal ci soppi ko kon nag nii ngeen ci defee yitte maa ngi teewlu lépp waaye dégguma ab yàq waaw loolu alhamdulilah waaw ab yàq moom day ci man day xajamal am jàng waaw ci sama gis-gis man donte nag te loolu dafa bari léegi dafa bari ci
ci njàngum xasida mi yàq yi dajee bari lool waaw te lépp itam ñàkk jàng itam dana ko andi ñàkk jàng waaw faaw nag kuy jàng xasida itam war ngaa am niveau boo àgg tuuti waaw ci xam-xam baax na ci daal dana la dimbale dana dimbale waaye ku jàngut dara itam bëgg koo tari ni mu war a it loolu dana xaw a doy war daal waaw jagleeg suñu borom te loolu moom yàlla defal ko ñëpp waaw kon nag gis naa ne yéen a ngi def yitte ci liggéey bi yéen a ngi ciy def yitte yéen a ngi koy càmbar bu baax a baax daaj yi mi gën a tegu ci aw yoon ndax dara ruubewu ci lépp dafa ànd am njàng xaw naa cee xam dara neexuma ci kii njàng mu tegu ci aw yoon nii xaw naa cee xam dara moo tax fi mu nekk yi ma ciy yëg bëriwul dal waaw yi ma ciy yëg am na yu ma yëg lool waaye am na yoo xam du ma ci yëg dara waaw kon nag bii moom ma yëg naa ci bu baax a baax waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak barkeb Soxna Jaara mi borom barab bi di seen cëslaay yàlla na leen yàlla aar yàlla na yàlla barkeel mbooloo mi gën leen a jëme ci sëriñ bi gën leen ci xeppal seen cofeel ci moom gën a dolli ko waaye li sëriñ bi waxoon rek wa bi qasaaidiya yahtadil murid ginnaaw ci ngeen nekk kon faaw ngeen jub faaw ngeen gindiku wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara kon nag yàlla na yàlla leeral seen mbir yëpp waaw ginnaaw ci waxi sëñ bi ci ngeen di jaare moom faaw ngeen defaw wa bi kitaabatiya rabbi def naa noonu la ko waxee kulla mutaaliin wa jarab kon defaru yéen a ngi koy def bu baax a baax waaw te it wax joo xam ne yàlla nangu na ko ñu koy xamila rabbul alamin karimi li ma wax lépp man Sëñ Tuubaa yàlla nangu na wa sarra xayral alamin qalami waaw doy na war waaw doy na war na kon daal li ñuy ñaan mooy yàlla neen yàlla dimbale man daal sama xol seddati na guy ci yéen waaw yàlla na Sëñ Tuubaa seral seen xol ci barke Maam Jaara bëgg na ma sori ci kàddu yi waaye da ngeen maa xaw yóbbu foofu sori moo tax maa ngi santal bu baax a baax yàlla def leen mag te barkeel leen yàlla barkeel mbooloo mi te Sëñ Tuubaa itam nangul leen ko te am naa ci yaakaar ndax jëf ji sell na sëñ bi lu sell lay jël sell na lool tegu na ci aw yoon am naa ci mbégte bu baax a baax bis bi ñuy seetlu it yàlla nañ ci yàlla àggale te yàlla jàppandal lépp gërëmul sëriñ bi moom lañ cey wut yàlla nañ ca dajeek moom mu kawee suñu njort yàlla na ko ñëpp fekkee kenn bañ a màcc barke Sëriñ Tuubaa suñu kilifa yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa Cheikh Mouhamadul Bachir mu ko fi nekkal yàlla na leen yàlla jàppale te aar leen ba fi ñu bëgg yóbbu liggéeyu Maam Jaara bi yàlla dimbale leen kàttanal leen bañ def ci lu kawe njort yépp ci barke Sëriñ Tuubaa barke Maam Jaara xanaa waxtu wi digal insha allah waaw kenn bañ a manqué rek waaw waaye nañ takkaat waxtu wi digal nga xam ne te ñaan yàlla mu fekk nu fi ñun ñëpp waaw ak lu fi xajaat ci diggante bi rek waaw jërëjëf bég naa lool yàlla na ngeen doon mbégum Sëriñ Tuubaa waaw ci barke Maam Jaara jërëjëf عندك اجعلها أجل خير بلا نهاية وخل ميري
يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا كونت لي ما لا يرى لخيري فيك وفي القرآن ظرف الخير وفي نبيك وعبدك الرسول من لي به توصل منك خير رسول سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واطرد به إبليس طردا لا يريم لغير ذاتي يا حفيظ يا كريم وعندك اجعلني ذا صلاح بلا تنازع مع الفلاح يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا عصمتني اليوم وبعد اليوم من الشياطين وكل لوم فزت بزرف الحسنة ngir yegg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane TV te nga bës cloche bi إن الذين لم يدركوا